gaynde gi tubaab yi moomuñu ko dañ ko luye woon boromu gaynde la rek ko jëm luye gaynde xiifal ko ngir bëgg mu doon ab xontam moom sëñ bi nee na bi ñu koy yóbbu salaa salaam daa bokkoon ci li mu ko waxoon ne ko du ma la teggil benn natt waaye natt bu ne danaa la jiitu nga gis ma dox ci sa kanam wax la lu mu doon bi ñu koy yóbbu ci gaynde gi nag gisagut yónent bi moo tax bi mu jub giri bi dafa taxaw di nekk yónent bi ki ma àndal ne ko jërul ragal ne moom yow lay rey rek waaye boo nga ñeme ko rek loolu la wax sëñ bi ree na jël rek da nga koo ragal jërul ragal defal rek xam nga ne yow lay rey rek yaa doon ab reeram tey daal di ree sëñ mu muuñ rek ne ceel nas kii si rek sallallahu alayhi wasallam egsi dox ci kanam ne ko bismillah neen bi sallallahu alayhi wasallam ne dugg ci biir rek bi ko gaynde gi gisee nee na moom sallallahu alayhi wasallam la gis moom gaynde gi xàmmee ko daal di sukk ci kanamam raam ba sikkimam da doon laal yónent bi ci sëñ bi ni mu sukki ci kanam yónent bi ba sës ci moom moo indi tubaab yi di xool gaynde gi ba xam ni mel ci sëñ bi te fekk sëñ bi moom day yéem ne gaynde gi mel ci yónent bi tubaab yi di yéem gaynde gi ni mel ci sëñ bi ndax li sëñ bi gisuñu ko sëñ baa ngi yéem lu yàlla bind ni nga xamee yónent bi ak ni nga ko ragale ak ni nga ko wege mbindeef mu ne ba gaynde gi nii la def dafa mel ne ay siddiitam dañ ko rey nee na yéem la ci kaw yéem tubaab yaa ngi may yéem te xamuñu ne man maa ngi yéem ne gaynde gi ni mel ci yónent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bañ xamee ne nag amuñ liñ bëgg ci moom ca lañ koy fetal jubluwuñu woon fetal ko mu dee waaye dañoo bëggoon def ko bal boo xam ne da koy sonal bañ man koo ndax am na ñum lor ñu jàpp ko faj ko delloo ko borom waaye ñu mooy tiire ko foo xam ne dajaa far dee benn waaw ba sëñ bi nee na borom gaynde gi dem naa ak ñoom tribunal ay weer